الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ci biir laayante biir gi nga xam ne moom lañ baaxoo def ci shahru ramadan al barak ci weeru koor wi ñu dikk ci buntu bi nga xam ne mooy buntu koor insha allah di lu bari ci téere bi nga xam ne mooy risalatu ibn abi zayd al qayrawani nga xam ne benn faqih bu mag la boroom xam-xam ci fiqh ci al madhabul maliki nga xam ne dem na bañ koy woowee malik as-saghir wala malik junior malik mu ndaw moom moo ko taalif bu laajee ñu génn ko it danañ ko génn ngir leeral li nga xam ne mooy buntu boobu te incha allah téere bi soobe yàlla danañ ci liggéey ngir xamle li ci nekk ci ay njariñ ci wàllu jaamu yàlla lu demee ne ci koor julli natt asaka aj màkkaak jëfi topp yi nga xam ne moom ci fiqh la nekk ci madhabul maliki la tënku dafa dajeeg nag ñi ngi ci weeru koor moo tax ñu tànn waxtaane bunt bi nga xam ne dafa jëm ci koor léegi ñu tàmbali ci saxal dugg weeru koor bi weer wi ci boppam dugg gi muy dugg si woor weeru koor farata la dañ koy woor ci buñ gisee weer wi dog ci buñ ko gisee mu nekk fanweeri fan walla ñaar fukki fan ak juróom-ñeent su fekkee ne nag weer wi dafa lëndëm nga xam ne lu mel ne ay niir ñoo ko muur walla pënd ba tax na daal nu mu ci manti doon gisuñu ko bu boobaa weer wa nga xam ne moo ko jiitu day mott li nekk fanweer bu ko defee bis ba ca topp ñu jàpp nag ca la ñuy woor weeru koor bi fa lay tàmbalee naka noonu niñ defoon bi ñuy woor moom la ñuy defaat rek bu ñuy wori su fekkee ne dañ koo séentu ci seenu bu njëkk gisuñu ko séentu bu mujj bi rek la ñuy jàpp moom fu mu matee fanweer rek weeru jullit moom fu mu matee fanweer mat na léeg-léeg nag mu nekk ñaar fukk ak juróom-ñeent waaye fanweer moom mooy séentu bu mujj bi bu ci àggee rek dafay mat weer ndax fanweer ak benn day ëpp weer te du weeru islaam léegi ñu dem ci àtte yéeney woor weeru koor walla yéeney woor rek ndax bu fekkee ne danga bëgg a woor weeru koor ci tàmbalikaay bi nga ko war a yéene léegi bu dee ci madhabu imam Malik moom boo tàmbalee rek da ngay daal di yéene jooju nga yéene woor weer wépp ak maanaam li tàmbalee bis bu njëkk bi ba li des ci weer wi te it bu fekkee ne da ngay woor ba guddi jot guddi gi mooy maanaam timis buñ ne guddi
guddi timis lay tàmbalee, ndax timis dafa nekk foo xam ne dafa nekk ci diggante guddi gi ak bëccëg gi, ndax kenn mënu koo tudde bëccëg te guddi gaa gi ñëw. bu fekkee ne ñëw na nag ci guddi gi la bokk, buy tàmbali di lëndëm noonu ba nga xam ne jant bi xas naa dugg rek, bu duggee bu boobaa guddi lañ koy jàppe. te bokk na ci sunna nga teel a dog, te it yeexal xëdd bi yeexal ko. waxuñu nag yeexal ko ba mu jéggi dayoo, ndax su fekkee ne danga am sikki sàkka, maanaam shakk ci fajar ji, bu boobaa doo lekk. su fekkee da nga am sikki sàkka rek laa wax, waxuma la bu la wóoree moom rawatina. woor bis bi nga xam ne nag bisu shakk la, bis boo xam ne wóoru la, ñu ngi ci nekk di sikki sàkka ne tey daal koor la walla du koor. bis boobu nekk na bis boo xam ne kenn du ko woor, ndax bu boobaa Ramadan dafa nekk loo xam ne duggagul, ndax yow li nga xam ne moom nga bëgg a def rek, bu fekkee da nga ko woor tegoo ko fu wér, dangaa nekk rek ñu nekk di ci sikki sàkka, bu boobaa doo ca am tiyaabay Ramadan bu fekkoon da nga ko woor sax. waaw doon tele nag dafa taqoog Ramadan fekk nga woor ko, bu boobaa doo ca am jooje tiyaaba, ndax da nga doon mel ne koo xam ne da ngay napp du jàpp rek noonu. ndax li ñu waxoon, su fekkee ne dangaa war a woor Ramadan, yéene ji ca la, yéene ji dafa war a ñëw. léegi nag su fekkee ne nit ki daf koo bëgg a woor ngir sàkku tiyaaba rek, fuqaha yi am na ñoo xam ne nee nañ, surtout ci malikiya, mën na koo woor. kon koor ga bu fekkee ne daf koo def rek, moom duñ ko jàppee ne dafa woor weeru koor. kon boog niñ koy mën a jàppe rek mooy woor na woor goo xam ne woor ngir sàkku tiyaaba la, wooru ngàtt nga la, nga xam ne dafa volontaire rek wooral ko boppam. koo xam ne nag dafa xëy suba lekkul naanul, waaye jékki-jékki mu leer ko ne bis booba kat ci bisu Ramadan la bokk, weeru koor la bokk, bu boobaa kenn du ko fayug Ramadan ne ci weeru koor, fayug weeru koor. te it na bañ a lekk ci li nga xam ne moom moo des ci bis bi, du ci lekk du ci naan, day woor maanaa. waaye bis boobu bu weesoo ba Ramadan jàll da koy fay. ñu dem ci ki nga xam ne nag moom mu jàpp bañ a lekk walla bañ a naan, def lu ñuy wax imsaak, waru ko. ñan la warul? ki nga xam ne dafa jóge ci tukki dafa egsi rek, waaye bi mu egsee ci tukki bi dafa dog, ak ki nga xam ne dafa set ci mbaax goo xam ne da koo gis, muy jigéen nga xam ne dafa doog a jóge ci kiyam rek daa di set. bu fekkee ne dafa dajeeg mu nekk bëccëg nag, ñoom ñaar ñooñu ñoom ñaar mën nañoo lekk, mën nañoo xéewlu, mën nañoo naan ci li des ci bis bi. ñoom ñaar kon la tënkoon ñi njëkk a wax tënku leen.